amoon na benn waay bu woppoon ñu koy wax lasaar ma nga dëkkoon betani moom ak maryaama ak màrt mi mu bokkaloon ndey ak baay. maryaama moo jigéen ji sotti ji laj koloñ ci tànki borom bi fompe ko kawaram. moom la càmmoñam lasaar woppoon. ñaari jigéeni lasaar yónnee ca yeesu ne ko, borom bi, sa xarit wopp na. bi yeesu déggee xabaar boobu mu ne, lasaar de woppam jooju du ko mujje, day wone ndamu yàlla tey màggal doomu yàlla ji. yeesu soppoon na màrt ak maryaama ak lasaar. bi mu yëgee nag ne lasaar wopp na, mu toogaat yeneen ñaari fan ca barab ba mu nekkoon. ginnaaw loolu mu ne taalibe ya, nanu dellu Yude. taalibe ya tontu ko ne, kilifa gi, yàggul dara waa Yude doon nañu la wuta rey ak i xeer nga di fa dellu. yeesu ne leen, xanaa du bëccëg fukki waxtook ñaar la? kuy dox bëccëg du fakkastalu ndaxte day gis leeru àddina si, waaye kuy dox guddi dina fakkastalu ndaxte leer gi nekkul ci moom. yeesu wax loolu teg ca ne, sunu xarit lasaar nelaw na, waaye maa ngi dem yee ko. taalibe ya tontu ne, borom bi, bu nelawee kay kon dina wér. yeesu dafa bëggoon a wax ne lasaar dee na, waaye taalibe yi dañoo xalaatoon ne mbiri nelaw rekk lay wax. ci kaw loolu yeesu wax ci lu leer ne, lasaar dee na. bég naa ngir yéen ndax li ma fa nekkul, ngir seen ngëm gën a dëgër. waaye nanu ko seeti. noonu Tomaa ki turam di tekki seex bi daldi ne yeneen taalibe ya, nanu dem ñun itam deyandoo ak moom. bi yeesu agsee mu fekk ne bi ñu dencee lasaar ak léegi mat na 4 fan. betani ma nga woon ca wetu yerusalem, diggante bi matul woon sax 3 kilomètre. yawut yu bari ñëwoon nañu kër màrt ak maryaama ngir defal leen ci seen deewu càmmeñ. bi yeesu ñëwee màrt yëg ko, dem di dajeek moom. fekk booba maryaama nga toogoon ca kër ga. màrt ne yeesu, borom bi, boo fi nekkoon de sama càmmeñ li du dee. waaye xam naa ni fii nu tollu sax loo ñaan yàlla mu may la ko. yeesu ne ko, sa càmmeñ dina dekki. màrt tontu ko ne, xam naa ne dina jóg bésu ndekkite la, keroog bés bu mujj ba. yeesu ne ko, man maay ndekkite li, maay dund gi. ku ma gëm, boo deeyee it dinga dund. rax ca dolli kuy dund te gëm ma, doo dee mukk. ndax gëm nga loolu? mu tontu ko ne, waaw borom bi, gëm naa ne yaay almasi bi di doomu yàlla ji war a ñëw àddina. bi màrt waxee loolu mu daldi dem wooyu maryaama ne ko ci pet, kilifa gaa ngi fi, mi ngi lay laaj. bi maryaama déggee loolu mu daldi jóg gaawantu dem ci yeesu, te fekk duggagul woon ca dëkk ba, waaye ma nga woon ba tey ca barab ba mu daje woon ak màrt. noonu yawut ya nekkoon ca kër ga di defal maryaama gis ko mu ne bëreet génn. ñu daldi koy topp, defe ne day jooyi ca bàmmeel ba. bi maryaama agsee nag ca yeesu ba gis ko, mu daanu ci tànkam ne ko, borom bi, boo fi nekkoon sama càmmeñ du dee. yeesu gis ne mi ngi jooy te yawut yi ànd ak moom itam ñu ngi jooy, mu daldi jàq am naqar wu rëy. mu ne leen, fu ngeen ko denc? ñu tontu ko ne, kaay gis sang bi. yeesu jooy. noonu nag yawut ya ne, gis ngeen ni mu ko bëgge woon. waaye am na ca ñoom ñu doon wax naan, moom mi ubbi bëti gumba gi ndax mënul woon a fexe ba lasaar du dee.
Yeesu dellu am naqar wu réy daldi dem ca bàmmeel ba. pax la mu ñu yatt ci doj ube ko xeer. Yeesu ne, dindi leen xeer wi. Màrt jigéenu ku dee ki ne ko, borom bi, dina xasaw xunn fii mu nekk, ndaxte am na ci bàmmeel bi 4 fan. Yeesu ne ko, ndax waxuma la ni boo gëmee dinga gis ndamu yàlla. ñu daldi dindi xeer wa. Yeesu xool ci kaw ne jàkk asamaan ñaan yàlla ne, Baay, sant naa la ci li nga ma déglu ba noppi. xam naa ni doo jóg ci di ma déglu, waaye dama koy wax ngir nit ñi ma wër gëm ne yaa ma yónni. bi mu waxee loolu Yeesu woote ak baat bu dëgër, Lasaar, ñëwal ci biti. néew bi daldi génn. ñu gis càngaay li ñu takke woon tànk yi ak loxo yi, ak kaala gi ñu muure woon kanam gi. Yeesu ne leen, tekki leen ko, bàyyi ko mu dem. yawut yu bari ca ñi ñëwoon kër Maryaama te gis li Yeesu defoon daldi koy gëm. waaye amoon na it ñu demoon ci farisiyen ya nettali leen la Yeesu defoon. farisiyen ya ak sëriñ su mag sa woo kuréelu àttekat ya ne, nit ki kat kéemaan yi muy def a ngi bëgg a bari. lu ñuy def nag? ndaxte suñu ko bàyyee mu jàppoo nii, ñépp dinañu ko gëm, te kilifaay Rom yi dinañu ñëw daaneel suñu kër yàlla gi, tas suñu réew. amoon na ca ñoom ku ñuy wax Kayif, te mu nekkoon sëriñ bu mag ba at mooma. mu ne leen, xamuleen ci mbir mi dara. xanaa xamuleen ne kenn nit rekk dee ngir ñépp mooy li gën ci yéen? bu ko defee réew mi du tas. loolu Kayif waxu ko woon ci sagoom, waaye li mu nekkoon sëriñ bu mag ba at mooma moo tax yàlla xiirtal ko mu ne Yeesu dina dee ngir réew mi. du woon rekk ngir xeet woowu, waaye ngir itam doomu yàlla yi tasaaroo yépp dajaloo nekk benn. keroog la njiitu yawut ya dogu ci rey Yeesu. taxoon na ba Yeesu dootul doxantu ca biir yawut ya. noonu mu dem ca gox bu jege màndik ma ca dëkku Efrayim. foofa nag la toog ak ay taalibeem.